Ya dilen ziar comme ngeen ko gisee rek ñi ngi wat fi nga xamanteni moy Cerno Yaba ci 48e edition au ziaru Cerno Yaba wala gamu Cerno Yaba wala nga su lo nexate ba ngeen leetul khatbiya wal kadmiya fa tabarakallah jele ndiga lolu ci Cheikh Mohamedul Habib te satu Cheikh Ndou Tidiane Cherif waye tamit ci ndigulu serignam Cerno Seydou Nourou Tall ak serignam Alhadji Abdoulaye Sidi Dabakh radiyallahu ta'ala anu tay nak ñu ñew ci waccay bi nga xamanteni moy ñaarelu fan bi ñu jëm ci ñi nga xamanteni ñom lañu wara jox seen ijaza ci wal alquran ak dajale dog yi nga xamanteni defo nañ ko ci ay ñi ismu wa tamit kayme li nga xamanteni mbokki talé fepp ci senegal fepp ci aduna def nañ ko tay ji lañ koy dajale ñu nekk kenn rek ci njabot gi ñu baye ko rek mu présenté wu assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh Omar Diop ma ngi lay nuyu di nuyu mbokk téléspectateurs TV wal yépp ci ziyara sunu serigne sunu wajur sunu wasila Cerno Yahya Ba fi ci richato ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yalla yagal ko ci sunu kanam bo le ci wër ak wërlé man ma ngi tuddu Cheikh Habibullah li ma ngi dekk fo ñuy wax fanay Dakar la nek fofu la joggé pour ñu ci ziyara bi inshallah ci ziyara bi tay ñew nga ci turu Cerno waye tamit ñew nga en tant que talibé tay mën nga ñu wax ziar bi nak la tété ak li nga xamanté mom lañu wajal lé muy jëm ci tafsir yi nga xamanté war nañ ko jox xalé yi ak ijaza yi ak yoy waaw comme ni ngi ko waxé serigne bi sunu sunu serigne la sunu wasil la sunu ziar la mu nek sunu fierté ci umma islamique yépp ci sénégal ci sous région bi bi nak moy 48e édition comme ni ngi ko waxé parce que ziar bi serigne bi mu ngi ko tambalé 1975 danaka 1975 bo xolé ci sama morom yi wala ñu xam ño xawtal ci man yépp bobu fekk juddu nañ wala buñu juddé nek ay tutank bobu lég nak ziar bi mu ngi dérouler comme info bi di dox waye nak comme ko bo gisé lu melni day fekk lu am ndigal lu fu am wéru way la ndaxte serigne bi mom leppam la ndigal la leppam la def ko am fu mu ko jëlé ci ay serignam comme ni ko waxé Cheikh Saïdou Nourou Tall radiyallahu ta'ala anu jox ci ndigalam wax ko dox ko bolé ko Cerno sunu serigne maulaya cheikh abdul aziz sid dabakh ak sunu wasila ñun ñepp cheikh cheikhuna tidiane radiyallahu ta'ala dis maulana sid cheikh mohammed al habib ñi ño jox ndigal serigne bi na guddu dundalat laylatul khatmi wal khatmi fi ci risatol bu mako dundulé adun bi yeb tal bi yeb dañ ko fekk fi lol mo waral ñiw ciosanu ziyara bi alhamdulillah rabbil alamin ziyara bi nak képp ko xamné yaangi ñew fi gis nga nu muy démé té bu fi sék bi ziar bi jallana da ngay ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yalla may la fekkete fi déwén yu bari ndax képp ko ñew fi ci ziar bi da ngay gis sa yu né ci waxtu bi né ci ciers bi né ay yokoté ci yalla ak ci aduna waaw nga ñu wax li nga tek ju tupular pour mbokki pular yi tabarakallah waaw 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 non mana ñen chalmina TV wala fofu e gardo gol directeur Omar Diop menen gondo e Richatol e 48e edition ziyara jibina de men Cerno Yahya Ba yo Allah jurno ngurndam makko waddude hen cialal balde juude battal moj mo ganda ko fierté leñol ngol ko fierté diné o ko fierté tariqo ko fierté sous région Sénégal e adun o fof e o ziyaro o non no biiden ni hitande fof Allah na addo joklu windere de ummo bangeji fof e no mo sous région Afrique azi europe ngar nota de nodda do do jiyado Allah chairman Cerno Yahya Ba taw o faydum kadi koy yamirore sere me makko e woni Cerno men Cerno Saidou Nour Tall radiyallahu ta'ala anu e tanum Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anu Cherif Mohamedul Habib mo ganduda ko do wonno ko wonno representer besngu Cheikh Tidiane fof do e der Senegal jodi no ko pikin ko o do woni e yamirorum ne hen e yamirore Maulana Cerno meden si Abdul Aziz Dabakh mutiwa won ko be do ndokki mo yamirore o do ziyara 1975 ziyaro fuddi gilder ha joni ene yarano futi yarudni hitande fone beydo e bangeji fof ene beydo to bangi hobbe be ene beydo to bangi relation ngaji ene bay ene beydo to e bangi almube ene beydo to bangi needi ene beydo to bangi njubudi ene beydo to bangi yidde yimbe be cernajo
e ko dum woni sababu dindin golde ziyaro non inshallah ko hande woni deuxième jour o e wa ko layla khatmiya e khatmiya mo Allah rokkuno chairman cheikhuna tijani radiyallahu ta'ala rewri dum enelaado Allah sallallahu alaihi wasallam o hebi de do mojjer o jabbi dum o addani julbe o addani richard tolnabe o addani afrique fof o addani adun o fof do no gardo fof alhamdulillah rabbil alamin en njorti to Allah subhanahu wa ta'ala so hitande wonde arti kadi ma artudo sabu mojjer de yinde hen e faayidaagal ngel yi hen e beedar de yi hen e bangal diine mum e bangal aduna mum e bangal economic e fofof dum non yene nyaago Allah subhanahu wa ta'ala ciernaajo yalla juunu balde makko mojjina batte makko o be ardaare ngal do gollal enen almube e yidbe be e sehlaabe hoddibe boyen arde notade e hawrudi en dido jammaaji dido nyalawmaaji barke rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad sallallahu alaihi wasallam cakal yettude Allah e julde en laado sallallahu ta'ala alaihi wasallam ono bandiraabe julbe min calmini modon goni fof inde mudum e yettode mudum amin kala e radio mo gannanda hore ma ko radio mo Allah wadi do e der walo barak ene wiye TV walo e ngari do hande wadde reportage affaire ko faate e gammu odo e affaire do yete e wañ mo gannanda hore ma ko kanyum woni defilde maunde e der defirde gonde e der mo gannanda hore ma e ziar badetede do yete kayro woni defirde maunde ena wayno min kala o biete mi ko Hamidu Umar Ba koy almube cierno he jeyami e Allah wadi be ngari do hande yewtidde amen affaire defu hu holno way na wayno gammo o ko fuddi e joni min e sifto damma won dubi chapan e joy e jeedidi ko fuddi gammo on wada e yamiror hilifa makko e minen min fuddi do yete hande ko min fuddi e defu joni ma won hedde in semaine gila asete o do jawtudo min fuddi e silkeji badetede e wirduji badetede nyalama fo mo min pini so min dawri hande barmeji joyi nyalama deftudo hayna no min ciowat dum ina way wona barmeji sappo na way ura don haande gammu o yotto yi fof koy fuddo tan min goni hande non wonno ko nyalama mo gannanda hore ma ko hande duwa wuddi fof ko hande timmata hande min de fi banaji ma won hedde banaji no gas e joyi do woni do tan ko sappo e go bana woni do kono won banaji goddi di gannanda hore ma nana totta tewe chakkude mu en fof e gede mu en fof nana defa e der wuro he do non defo alhamdulillah rabbil alamin min gondi dum koy e daayira mo gannanda hore ma risa tolnaabe na ciosi dum do na wadi koreji meden julfube na wadi koreji men hal pular en ko kambe ndari do e wañ he abe ndarde amen abe ndare e nange he abe defa jamma e nyalawm tebe namnaake en haydara be badirta dum ko sabi Allah e nelaadum e yilaade barke cierno o e yilaade barke gondo e jammo dum non amin jetta Allah e nelaadum amin jetta dendangal bandiraabe walo barak tariko tari walo barak e ko wona walo barak ko kala kedotodo daande amen de e do daade amen ba yottaade e der Senegal e der diaspora o e do way wonde fuf ha Mauritani ha Gambi ha fuf amin jetta Allah e nelaadum en amin jetta dum en amin jetta non e keriindi bandiraabe meden walo barak ha tenke e risa tolnaabe e khummanaabe e no wiere campement nabe e chabak e njange e njaw min ko pani hay goto min jetta Allah ne laal mu amin jetta Allah jaram e jaram sante sunu wajur sante sunu serigne biñu fi yalla tegal muy cierna yaya ba man ma yaay falu ker cierna yaya ba ma yor wañ bi fanjay mam sar la tuddu ma ngi commencer ci gam gi bu mu nekké ñaari mbana ba sante yalla genante bi tay mu ngi ci fan wéri ban wala juroom fukki ban ak nangam ndax wañ bi ma nek bi bu dal bu gam jotté na togg fan wéri ban ak juroom biir dekk bi luy mat fan wér ak juroom dara dugg ci biir dekk bi kon nang sante yalla genante bi ah ño ngi sante nang wa monument de la paix ndax wa monument ño sos gam gi bu mu nekké ben ba tay nek ay mbana ci la bok daaira bi ma yor nang mu ngi tuddu Binta Aan yaayu señ bi lañ ko tuddé Binta Aan la daayira bi tuddu daayira bi togg ak yek ken fayuul deureum te dañu cotiser suñu cotiser lu manki suñu ndugu ñu def ci xoti suñu digisement luñu delu mukk luñu jox ci wañ bi duñu delu mukk sa señ ba ne ko li manké na lu manké daayira be kay def and ak suñu goor yu bax yi Maki Hamidou mi doomu ndayu cierna yaaya la ak ñeneen ay rakam ñun ño bokk daayira bi ñom ñoy goor ni
man may jigen bi duñu wérante duñu xulo duñu ortu ni ma len wax ndax jigen xam ci ma len waxe togg len li ñu togg ma len waxe ba len li ñu ba sante yalla gennante bi nak di ñaanal yalla serigne bi yalla ka fi yalla bayyi bayyi fi julit yep te sante nak wa koñ bi ndax ma sha Allah li sha tol njange ndaw xuma tiaba ñeppoy dajé bu joté ku djeg bu nek da ngay bayyi sa kër ñew fi dañ fi nek ba 2 heures du matin ñibbi auto sax duñ ko laaj deng tuglor yek wolof yek nar yek bambar yi ñepp bayyi wuñu kenn ñepp ñogi leen di sante di leen gëreem lepp lu fi waye son yal nak yalla fay ci jour mohammed ndax goudi mohammed la ndax ci yalla ya li muy def mom la seigne touba di def deng nga de seigne touba day def becc ak mom def goudi lolé ga leen woutalé waye ño bokk ben def def bi kon nak li waye di wuti touba bu ko yame fi mo ngi melna dem na touba dangi yaangi deg ndax ben la ben la ben ñaan gi lañ jox seigne touba mom tax seigne hamid al habib jox ka ñaan bi ni ka nakay def sama borom keur mo and ak cene ya buñu nekké xalé ki di élève ki di talibé dénga dé bañ yalla def ñom ñepp ñu mag ki nekk enseignante ki nekk serigne ñu and ba yalla def sama jëkkeur jitu barsak té cene ya bayyi wuñu sama gorom mo ñëk jitu fi té mënon nañ tay wëlbeuti ko def ko way ba tay ñoo ngi jital keur mam sar ak keur ku may jallo ñun ñi ñoo ñofi jitu won té ñoo ngi ko am kolere la serigne bu am kolere la kon nak ñoo ngi ñaan yalla yalla naka yalla may wër yalla naka yalla may wër may ko bepp julit li yalla na di ay yalla na dem ba njabot gi diko awu ci barke sayyidina muhammad di gërem ñep di gërem ñep di ñaanal jigen ñi di gërem wa télé yi di gërem wa radio bi ndax bu len neexon ngeen bañ ñew wa yalla na len yalla yok ba mu di ay télé dem ba fouta ci sayyidina muhammad a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim gina buñu sante yalla julli sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñi ngi nuyu war chatul yep tay nak ñuy nuyu suñu papp ji ñuy fekk muy goor gi cierno yaaya ba ñong koy nuyu diko ziar diko ñaanal yalla yan naka fi yalla baye mu yagg fi lol te wer yan nako yalla may mu dund téméré at te gëna wer ñun nak tay ma ngi tuddu fat ñang di présidente badjeni gox commune bur chatul mom la fi téwal and ak sama délégation badjeni gox commune bur chatul yep tay ji ñoo fi téw ñu fassé won ñew fekk suñu pap suñu xarit suñu sëriñ ñu indi tay li diko jappalé ci bës bi muy xéewal bi ñu fi indi rek du dara ndax ñun comme ñoo fi nekk ci ligéel walu wërgu yaram kon tay bu dé woté gam gu tol ni askan wi yëp ñew diwan bi yëp diko wuy Sénégal yëp di ñew kon ñun dinañu ñew japp ci ligéey bi niñ ci jappé moy walu karangé lepp lu war ar doomu adama rek ba jën joxi war nañ ci japp tay nak loolu mo ñu fi indi ñu ñew andil ko Odde Zavel ku ne xamna ni day ci karange la bok andi nañu madar pour raxasu andi nañu musicaire 20 musicaire pour gan yi man ci teud andi nañu Marcel pour nit ñi raxasi ndax yalla def na ba tay fever bu ñu nekk jog fi covid mi ngi fi kon dañu ñaan nit ñi nañu raxat loxoy ba mu set di balañu jëfëndiko dara contact bobu motax Odde Zavel bi ñew madar bi ñew pan Marcel yi ñew fu nit ñi tolu nañu raxasu ba set ñu indi aussi Aïssa Tall yi nga xamni aussi day ma nit ñi man nañ ci japp payang ye dañu xex ci buru kon nit ñi bëgg nañu képp ku ñew ci gam bi nga fanan ci sanké buñu nandal bo bo délo sa dëkk do mëna jox kenn ben fébar biñu wax ci buru kon loolu mo wara tay té way ak matériel biñu fi indi ñu fekk ci kafi comme ñu Richard ton nak kat yëm ñu ngi téw ma nga and ak Dikke Diou mu téwal wa Thiabax and ak Dikkan Adja Yassine Gueye mi ngi and ak Awa Samb Dikko Diaw di Njangé jogé Njangé ak Ndiaw ak Nday Antawélé ak Seynou Bou Seck Njangé Roxé Fall mi ngi jogé Gaaye Jamagan man mi wax ma ngi joge xumo wolof and ak aminta ndjay ñi ngi and fekk fi nañ ci job ak khadim boj ak yama sek ñu tébal fi war chatol ak jayna ba suñu sëriñ nga xamni ci badjen gox yi la bok ak madame la maire ndey job dafa waron ñew lek am empêchement li loxom jogu ci loxom mi ngi ci fess del maire yama sek ñi ngi joge chatol ñi ngi chatol lañu joge ñi ngi fi tew ñom ñep fatimata jaw mo tébal campement ak binta cham domba alarba ñun ñoo ñoy délégation sama djumul ñepp ñoo fi tew téwal djuroom fikki badjen gox ak djuroom ñent yu ne ci commune bi indi matériel bi jox ko suñu sëriñ suñu goor gi nañu ñaanal bu baax baax lepp luñu am rek fas nañ ko délo ci daara ji fas yeen ko jappalé ma nga nuyu ñepp di sant ñepp assalamu alaykum wa rahmatullah ya montaga no Hello.